dootul sama wax. Jàngkat la, dama yor loi bi ubbi ko jàng ko. Loi bi dafa wax ne koo xam ne woo nañ la si lu mel noonu criminel ñëwuloo ñu atte la, ka nga xam ne moo la attelu, ki la attelu waxuma ki la atte, ki la attelu mooy procureur bi, dafa war a jël atte bi am fu mu ko yóbbu, faneen fu mu ko yóbbu, faneen fu mu ko yóbbu, faneen fu mu ko yóbbu, fu mu ko kole, ku mu ko jox, fu mu ko kolewaat, fu mu ko journal, fu mu ko joxe, yooyu yëpp article dañ ko bind mu ngi nii. Article 307 ba article 311 code de procédure pénale mu ngi nii, du samay article man. Article réewu Sénégal la, assemblée nationale ko wote. Article yooyu daal di wax na, daal di wax ne lii yëpp bu ñu ko defee ba sotti, ki nga xam ne condamné nañ ko, loo xam ne sañoon na ko def comme sénégalais dindi nañ ko si moom. Mooy bu fekkoon ne dafa bugg a wote ji dootul mën a wote, bu fekkoon dafa bugg doon candidat du ko mën a doon. Bu ñu defee loolu yëpp loolu la ñu bind, daal dina continué article yi dana continué. Ah, article yi xam nga xaw ngaa jaaxle léegi si li ma wax. Déedéet jaaxlewuma de. Article dafa leer. Article 312 dafa wax ne. Waaw lu mu wax. Loolu yëpp bu ñu ko defee. Waaw. Après à partir de l' accomplissement. Des mesures de publicité prescrites par l'article précédent. Waaw. Le condamné est frappé de toutes les déchéances prévues par la loi. Absolument. Mooy électoral sax mënatoo ko. Mais bu yemoon foofu. Tey jii koo xam ne loolu dab na la mënatoo bokk si benn élection si mënatoo sax wote. Wante nag article dafa yokk yeneen dafa ne. Article 316. Topp ci ne wante bu fekkee ne saa waay jooju ñëw na jàpp nañ ko ak nu ñu ko mënti jàppee nag ak lu tax ñu mën ko jàpp ak lu mënti doon bu ñu ko tegee loxo rek li ñu wax yëpp amatul. Nañ koy attewaat ci atte gu bees. Article 316 ko wax ju leer nañ dafa ne si le contumax se constitue prisonnier ou s'il est arrêté avant que la peine soit éteinte par prescription, la décision et les procédures faites postérieurement sont anéanties de plein droit. Mooy waa jooju nga xam ne dañ ko woo ne ko ñëwal ñu atte la mu bañ a ñëw ñu teg ko loolu bu ñu ko tegee loxo kañ jeex na waxtu.